téléspectateur Média Info comme ni ñu koy faral di defee ba tey ñu ngi si micro territoire fii si Cambérène fas yéene waxtaan ñi nga xam ne mooy gan ñi mais dañoo dajante ak suñu benn xarit suñu benn cousin fas yéene waxtaan ak moom si suñu gannaaw bañ la nuyoo lan nga ñu mën a wax fi nga xam ne mooy Cambérène. mooy fay nañ la ndax yaa ngi ci jàmm mais kontaan nañ trop mais ci appel bi comme boog lu ñu doon ñaan yàlla chaque jour ñu koy am mooy chaque bu ñu xëyee muy gën a yokku chaque jour di gën a yokk mais tey moom dañoo gën a kontaan rek mais am na jamono joo xam te ni am na temps boo xam te ni lu ñu am nii mbooloo bu ñu am nii amuñu ko woon daa am ñoo xam ne yéex a gëm mais doole sant yàlla rek gën a doole sant yàlla. mais bëgg nañoo xam ba nga gisee mbooloo mi dégg nañu waxtaan wi ban yëg-yëg nga am ak ban sentiment nga am lan nga yëg sa yaram. mooy kontaan naa trop ba kon mu la wax rek mooy am ñoo xam te ni ku leen waxoon Limaam Laay mooy Rasulullah duñ ko gëm. mais sax doo dem ba mujj jamono ndax Seydina Limaamu waxoon na ko. dëgg la instant ñi ñëpp mujj jamono ñëpp lañu waxoon incha allah dinañ gëm. dëgg la te instant incha allah gis nga mosuma xalaatee nii sax comme gars ni ñu bëree nii ute naa bu déwén bu baax a baax. kon nag si je comprends bien xolli sedd na. sedd na trop. macha allah kontaan nañ trop billah. macha allah yal na yàlla. amiin waay yal na yàlla defal jàmm. amiin waay merci waay. waaw mbokk yi ba tey ñu ngi si micro territoire comme ni ñu koy faral di defee ñu ngi fii nga xam ne mooy Cambérène ba tey mais fas yéene waxtaan suñu benn papa fas yéene mu mën ñoo wax li nga xam ne moom la jot a gis papa gannaaw bañ la nuyoo lan nga ñu mën a wax si ambiance bi nga gis ak li nga gis fii si Cambérène. asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak taalibe yi ñëpp man nag bu ma commencé man murit laa waaye sama côté yaay yëpp ay laayam lañu waaw moo tax tey appel bi moom dama ko sentir ba xam ne chaque année maa ngi fi te fas yéene ma kaa bàyyi bay sàmboo suuf ndax bàyyi laay mooy Rasulullah man nangu naa loolu ndax ab li ma la wax rek ab murit laa waaye xam naa ne bàyyi laay Rasulullah waaw li ma sentir daal mooy yëg-yëg bu ma am si moom mënu ma ko sax expliquer ndax dëgg yàlla waaw dugg na sama xol daal waaw di kontaan trop nag si ñëw bi waaw. léegi gis nañu mbooloo mi bari nañu takku chaque année mbooloo mi day gën a takku kon mën nañoo wax ne woote bi dëgg la. waaw woote bi day doon dëgg comme li ñuy sikkar ñi weddi am na ñi weddi woon waaw fi mu nekk lii kenn dootu ko weddi loolu làmb ba rek moom leer na waaw bàyyi laay Rasulullah ñun gëm nañ ko bu baax comme ni ma la wax rek man taaliba murit laa bërki démb laa jógee Kazu Rajab waaye lii moom moo tax ma ñëw dama ko bamuk waaw ndax dama see nàmp sama côté yaay ñëpp ay laayeen lañu mais bu dul loolu lii sax ku ko weddi woon tamit di nga ko gëm waaw ndax mbooloo beeg ni mu demee nii. waaw macha allah ñu ngi lay remercier bu baax si les mots de la fin lan ngay wax njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew si bési Seydina Limaamu bi. waaw ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp bu dee xale ndax Seydina Limaamu li mu santaane ñëpp gis nañ ko waaw seel set ba bañ na lu weex la ñuy sol te lu weex mooy la paix ak jàmm bon ñoom ñëpp ñu nekk si te gën a góorgóorlu si diine gi waaw ndax ñoom ñooy ëllëg daal waaw kontaan nañ trop nag. waaw macha allah kaddu yi rafet na torop Pape Mbaye Ousseynou waa ji rafet na torop mais joxe tamit message bi am solo mooy li ñu jàpp ne fii képp ki fi ñëw yiw moo la fi indi taataan yiw moo la fi indi ak xam li nga xam ne Seydina Limaamu moom la def li nga xam ne mooy jaar-jaaram ak ni ni mel loolu moo waral tey jii Média Info ànd ak yéen fas yéene ne wan lépp li nga xam ne moom moo fi am parce que nga xam ne lépp moom moo fi am comme ay fee yoo xam ne moom la gis nit ñi waxtaan ak ñoom ban yëg-yëg la ñu am ban sentiment la ñu am bu ñu xoolee ambiance bi ci ginnaaw daanaka ñëpp mënuñoo wax ne lu weex tal couleur la paix la wax mooy lan blanc donc wax blanc tamit wax couleur yi jàmm te Seydina Limaamu dafa nekk ñooñu boo xam ne jàmm la woote moo waral mu wax képp kuy ndawam da nga sol lu weex tal parce que lu weex doo ko solee kenn du mën a xàmmee kii moo am wala kii moo ñàkk waaw ba tey tamit ñu gën a continuer di waxtaan ak moom si couleur boobu la lan nga ñu mën a wax si couleur bu weex. waaw comme ni nga ko wax rek couleur bu weex mooy couleur la paix ndax lu xewati bu même guerre bu ñuy guerre bu bëggee jàmm dañuy génne drapeau yu weex kon nag moom bàyyi laay loolu la woote. jàmm waaw jàmm si réew mi jàmm si nit ñi jàmm si dëkkandoo yi waaw moom loolu moom mooy symbole vraiment comme ni ma ko waxee rek fii daal jàmm rek ku fi nekk di nga sentir ni bàyyi laay mooy yeneen bi moo weexoon démb ñuul tey
ku fi ñëw rek xam lépp wax dëgg yàlla. man de comme ni ma wax rek murid laa waaye dama ko gëm. waaw macha allah waaw gëm naa ko trop moo tax du ma ko comme ni ma wax démb laa jógee Kazu Rajab waaye tey jii moom mënu ma kaa bañ a ñëw. macha allah ñu ngi lay sant bu baax nag. macha allah waaw man la Pape Mbaye. waaw tur bi Ousseynou Mbaye ñu koy wax Pape Mbaye dëkk Kër Massar. macha allah waaw baax na Pape Mbaye ñu ngi lay remercier bu baax jërëjëf sëñ bi. waaw moo koy dañuy def di continuer ba tey fa seene waxtaan ak ñi nga xam ne ay ñuy jóge dañuy def suñu benn xarit suñu benn wóolëre moo ko bi gannaaw bañ la nuyoo lañ gën mën a wax si wooteem tey bi. d'abord tout ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di rafet seen présence fii nga xam ne moo ci fi jàmmalaay appel ren bi wax dëgg fa yàlla jaar na ci yoon comme ni ñu ko defee par d'habitude rek maam Seydina Limamou Laye moo woote woon mu ne ñu wuy si ko yaakaar naa képp ku ne xam ni wuy dégg nga wuyu woote ba ngaa mën a wuy si man taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Serif laa waaye damaa ñëw wuy si wooteem maam Limamou Laye bi waaw. waaw gis nañu ba nga ñëwee gis image bi nit ñu bari torop soo yëre yu weex yi lan nga ñu mën a wax. waaw di am contentement gis li nga xamante ne fii moo nekk fii wax dëgg fa yàlla rafet na ku ñëw fii da nga xam ne fii dëkk diine la dëkk l'islam la xam ne ñun ñëpp ñoo yam unique ñun ñëpp ñu ngi sol yére bi weex kenn xàmmewul kii moo am kii moo ñàkk comme ni ko maam Seydina Limamou Laye bëggee woon rek en tout cas ku fi ñëw da nga am xol te mu sa xol dina féex xam ne Sénégal daal ñëpp benn lañ lépp jàmm la te balaa bi kuréel de l'islam la macha allah daal après daal macha allah jàll na si jàmm. macha allah quoi ñu ngi lay remercier le baax di la bàyyi nga àggali yitte yi. macha allah kontaan nañu lool macha allah. waaw mbokk yi ba tey ñu ngi si waxtaan bi mais tey moom dañoo dajante suñuy ay bàjjen laa ko mën a wax wala suñuy tata ñu fas yéene taggal kii di xam ne mooy Seydina Limamou bismillah gannaaw bañ la nuyoo lan nga ñu mën a wax tey si appel. mbékk ba ma nuyoo maa ngi nuyoo naan laay Mamadou Makhtar Alassane ak seeni Jabel ak Saliou ñu ngi kontaan ci roolaay saa mii ñu ñëw ci appelu maam Baye Laay bi xayru xalxulaay rek lañ yaakaar yal nañ yàlla fayal Baye Laay ak doomam ju tedd ji roolaay saa ak suñu sang bu tedd bi ci biir muy Chérif Ousseynou Laay ñu ngi koy ziar di ko ñaanal Alassane di ñaanal Chérif Abdallah ak bépp néewu lislaam bu fi tëdd yàlla may ñu teewe ko ay diwen yu bëree bëri te rafetu fekke yàlla may wér yokku wërsëg yi ci barke Baye Laay ak Seydina Issa Rouhou Laye mu tedd mi di leen ñaanal ngeen yokku ba yëg ko waaw yàlla nañ yàlla may ñu fekke ko appel yu bëree bëri si barke Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar mu tedd ma waaw ba ñu ñëw gis nañ la ngay way yu neex est-ce que doo ngi si ñamal nag ñamal ñu si rek bismillah laay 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 léegi waxtaan bi am na solo trop mais bëgg na yow ban yëg-yëg nga am ba nga ñëw fii ba nga gisee nit ñu bari si nii ban yëg-yëg nga am. kontaan tey yëg naa loo xamante ni barki Seydina Limamou sama yaram dafa daw ñun gëm maam Seydi rek lañ gëm ak baayam ndaxte yonent bi tëdd fii ñun werante wuñ ko Baye Laay ñaari yoon lañ ko gëm dañ ko gëm ci xayru xalxulaay gëm ko ci Seydina Limamou mi tëdd fii ci beñ bi kon nag tey moom sant nañ bu wér a wér yal nañ yàlla fayal Baye Laay ak doomam Rohol Xursi mu tëdd mi tëdd fii kontaan nañ trop tey contentement bii ñu am nee nañ mësuñu koo am de man de damaa kontaan man mbég rek laa dekk tey mbég rek barki Limamou Laay mbég rek kontaan naa trop di la sant nag di leen gërëm di ñaan seen télé bi yàlla na yokku ba ngeen yëpp bi jaayi Seydil Wujood kontaan nañ trop. waaw kon ñu ngi lay remercier bu baax. maa leen gën a kontaan. ñu ngi lay remercier bu baax di wax na it lépp luñ si ñaan rek yal na ko yàlla nangu bu baax a baax. allahumma amiin. allahumma amiin Alassane ak seeni kontaan nañ. Jabel ak Saliou. waaw ba tey ñu continuer waxtaan bi fas yéene doxantu ba tey mais tey dañoo dajante suñu benn yaay mu fas yéene wax ñu ban yëg-yëg la am maman gannaaw bañ la nuyoo ban yëg-yëg nga am tey si jour appel. waaw maa ngi leen di fay nuyoo di sant yàlla. julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xanaa kontaan rek
ndax amuñu lu dul suñu woote maam bi di appel bi bu woote aaju boo daaye la ñu gëm ko ne ko amana di ko fekkee ay at yu bëri day na sant yàlla dañ koy sant yàlla bu baax loolu si liñ ko santoon tey daal moom fi mu ne nii xol bi daal dafa sedd guyi ma ne ko sama xol sedd na guyi ndax li ma fi gis tey moom franchement sedd na xol di sant yàlla rek. macha allah kàddu yi am na solo mais dañoo xam ne appel bi ku ñëw lu weex lay sol lu weex loolu bëgg nañoo xam ban kii la. waaw loolu moom Mame Baye Laye moo ko santaane woon ndax moom sax perkaal la wax de ci perkaal la ko waxoon waa xëy na jamono di dox rek ba teewul ñun ñaa ngi sol yu weex ba léegi waaye lu waay am rek sol ko indi ko mais moom perkaal sax boo xool la waxoon ndax xam nga moom daf ñu oyofal affaire yi moom Baye Laye moom li mu indi yëpp moom ay jàngale la rek waaw xam naa moom daal du ñu def lu dul sant yàlla rek di ko sant di dolli si di ko santoon gannaaw bi mu ñu boolee ci kuréelam waaw kontaan lool rek kontaan lool Mame Baye Laye moom booy wax si moom géej la doo fi jóge waaw. macha allah am na léegi bëgg nañu xam ban kàddu ngay tëjee ak ban message ngay jox ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw. waaw xanaa rek di def li mu di def ay digleem tere bàyyi ay tereem rek waaw ndax laayeen am na si yoo xam ne waru la boo gëmee Mame Baye Laye da ngay def li mu digle bàyyi ay tereem loolu la rek waaw di sant yàlla di dolli si ko santoon di julli di jàpp di sellal di tudda la du baat laa ilaaha illallaah ndax moom la ñu indil donc amuñu lu dul loolu xam fi ñu bokk xam suñu bopp tamit boo xamee fi nga bokk xam sa bopp am na yu bëri yoo xam ne doo si dugg ndax ku bokk ci Mame Baye Laye am na si yoo xam ne doo ci dugg kon nag dañuy sant yàlla rek ñu ñaan yàlla nañu ko yàlla fayal ah doomam ju tedd ji di maam yonent yàlla Insa yàlla nañu yàlla taas ci seen i barke ñu yàgg di fi ñëw di ko appel ay ati ak suñuy njaboot tax mbooloo mu jullit ak suñuy sët ñi faatu yàlla yërëm leen yërëmul suñu way dalu yëpp si bés bu màgg bi maa ngi ñaanal ñi dëddu àdduna bi yàlla yërëm leen am na ñu daan appel si ren ñëwuñu yàlla jël na leen moom la soob mu neex ko kon nag ñun ñi fi des dañ leen di ñaanal yërëm leen fa fekk ak ña leen fay fekk sax ñëpp si barke Mame Baye Laye. waaw ñu ngi continuer si waxtaan mais tey dañoo taxaw suñu benn tonton suñu benn papa lañ ko mën a wax mu fas yéene wax li nga xam ne moom la yëg si appel tay bi papa gannaaw bañ la nuyoo lan nga ñu mën a wax si appel tay. waaw di auzu billah bismillah inna waliyallah waaw di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ni lii bu nooyee si ñun ba ñu ñeme ko moo nu ko defal ndax tey jii bis bi dafa bokk ci bisu lislaam ndax ku xam Mame Limamou Laye dégg parcours am wooteem tey suba poste bi ma njëkk a def ci moom dama ne 145 ans après l'appel de Seydina Limamou Laye 145 ans yaakaar naa ku ko woote jëmale ci yàlla dëgg la waaw te suñu borom day alxaq saabitu dëgg moo sax waaye caaxaan lu mu bari day fay day ak lu mu daj ci yoon bi yëpp ba tey jii boo ñëwee bousculade bu am fii nga xam ni jëmm ju yàlla fay la te tey bi may dox rek di buuxanteeg nit ñi dama ne nit ñi wuyu si nañu woote Baye Laye boobu waaw te woote boobu génnul yàlla génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ba tey discours am boobu adduna bi yëpp ñu ngi koy wane waaw tey jii ñun bu ñu bokkee si njabootu Serigne Touba nga xam ne l'islam moo woote ñu bàyyi sunu lépp ñëw kon li ñu def moom la ñu war a def ñun bu ñu ñëwee fii tey kenn du ñu laaj loo fi def waaw ndax diggante Baye Laye diggante Serigne Touba diggante El Hadj Malick njaboot googu ku ne xam na ni ku ci nekk da nga nekkoon ci di bayal l'islam waaye tey nag ku ñëw ci jotaay bii muy ubbite appel bi suba ngoon gii ñu war a dem Ngor suba ñu war a dem tëjee ko jàmmalaay ku ñëw ci jotaay bi di nga xam ni Baye Laye yàlla fay na ko te li gën a daw yaram day xool la plupart ci ñi fiy daje waxuma la sax Baye Laye ay njabootam sax ñoom Seydina Issa sax fekkewuñ seen jamono waaye tey jii koo ci gis ci kanamam rek yaa ngi gis ci moom mbégte bu yaatu mu lay wan ni tey jii li ko fi indi mooy l'islam yi kese kon ñu ngi ñaan ci barke à travers maanaam seen organe bi média info TV bi nekk Yoff à travers seen média ñu ci ñaanal ñëpp appelu jàmm képp koo xam ne bàyyi nga sa yitte ñëw rek lépp loo xam ne dox ci nga ko yàlla la suñu borom defal barke bi Baye Laye amoon ba yaatal ko barke bi Seydina Issa am te ñu war koo fekki fii mu nekk ak Baye Laye bi nga xam ne moo waral woote bi yëpp te waxoon bi Seydina Issa di am 4 ans la Baye waxoon ni nit ku dund dina faatu waaye man de su ma faatoo
gone gii moo may remplacer waaw te bi mu demee ba am 34 ans xaw ma 37 ans loolu la bàyyi laay doon li mu doon ñetti fan téye nañ ko mu wax ni boo kenn jullee te ñëwul boo kenn toppatoo te ñëwul bi mu ñëwee moo ko toppatoo boppam yaatal message bi ba ñëpp dajal si boo duggee kër sëñ Ablaye Thiaw di nga fa fekk njabootu Serigne Touba di nga fa fekk njaboot bu ne loolu li mu si jublu woon mooy yaatal kon yaatal bi am na solo ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu dimbali ba teewal ñu ci jotaay bii lépp luy teraanga rek yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp di ziar ñëpp waaw particulièrement di ziar ndax fii kat sama rakk daf fee am soxna li ma jógee fii fa laa jëm samay juróomi xarit laa am ñu wax xarit intime ñaari tijaan lañ ñaari laayeen lañ man mooy murit kon Abdou Paye faaw mu nekk si États-Unis ak Modou Fall ñi nga xam ne mi ngi fii Gueule Tapée war a ñëw ci appel bi ñu si waxtaan boobu ba léegi ñu ngi leen di souhaiter un bon appel te lépp lu ngeen siy too yàlla nañ ko am yéen yàlla na seen organe bi yokk ba ngeen yëg ko fii bu ñu teewaatee déwén yàlla na yëf yaatu yëpp ba ngeen xam ni lu baax rek ndax li ngeen def ndax média dafa xew waaye man li ma leen di dénk yéen na ngeen fexe ba informer juste et vrai ndax jamono yi média yi bëri na ku si nekk mi ngi wax waaye yéen na ngeen xam li leen tax a jóg xam ni média maanaam vulgariser ay information la waaye na ngeen inspiré wu ci bàyyilaay mi nga xam dafa woote woon ci dëgg ba dëgg ji nekk tey yéen bu leen ci rax lan lu ci bokkul lu dul dëgg nag du càggenu mooy lislaam dëgg mooy nit moom lu muy dund rek na ci seet dëgg kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñaan suñu borom doon leen taw. remercier bu baax alhamdulilah jërëjëf kontaan mooy après Seydina Limamou gannaaw bañ la nuyoo ban yëg-yëg nga am ban sentiment nga am. xanaa kontaan Alassane ak Seyni lay Maxtaar ndax fii sama diwaan la kii taxaw fii la juddoo te tubaarkàlla fii béréb bi ñu bëree bëri dañ fee war a am yëg-yëg amul tiijaan amul xaadir amul laayeen amul ñaseen amul benn tarixa boo xam ne rek teewu fi tey ndax yëg-yëg bi nga fi am doo ko am ci benn bis amaana sax di nga ko am ci bis waaye bii dafa raw léegi laa koy wax sama doom ji ki nga xam ne bu xewlee boo xoolee géej gi ni tekk dara du yëngu ki fi tëdd war ngaa mën a xam mooy kan dañ fi war a ñëw di sàkku si ñaan ndax du delloo ñaan borom béréb bi du delloo ñaan te mos dolli la tudd lépp loo fi ñaan boo yeggee sa kër gis ko kon bis bi tey mbégte lañ fi am sawarte pour ñëw fi lañ fi am wane suñu fierté lañ fi am donte man xaadir laa waaye dama fi bokk ndax damay safoo ki tëdd fii ndax dama fee am loo xam ne ñi fi dëkk loolu lañ am muy cër ndax dama am ay soxla yoo xam ni tubaarkàlla macha allah ñi ma jege xam nañ ko ñi fi dëkk awalaay lañ ma doon woowee ndax cofeel gi ma am ci bërëb bi